ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb. bismillahir rahmanir rahim sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyul mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min as-sahidin allahumma irhamna bil qur'anil karim wanfa'na bil ayati wa zikril hakim waj'alhu lana hujjatan yawma din allahumma infa'na bima sarafta fihi min al-ayat wa zakirna bima darabta fihi min al-masulat wa kafir bi tilawati anna sayyi'at innaka mujibu da'awat allahumma taqabbal minna khatmal qur'an wa tajawaz hana ma kana fi tilawati min sahwin aw nisyan aw tahrifin aw taqdimin aw takhirin aw ziyadatin aw nuqsan aw tahwilin ala ghairi ma anzaltahu aw tahjilin inda tilawati aw kasalin aw saykhil lisan aw khawfin bi khair waqfin aw idkhamin bi khair mudkhamin aw isharin bi khair bayan faktubhu minna ala التمام والكمال والمحسب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا نقه مع الأهداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الخفلة والكسلان وأمنا من أصحاب الخبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان وبيد وجوهنا يوم البحث واحتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر إزابنا وساقل ميزاننا بالأسنات وثبت أقدامنا على صراط وأسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وصحاب خمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحدة ومصباحنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الخيرة ومنقذنا في الفتنة واسلنا به من السيخ والأهواء وكيد الأهداء يا رحمن يا رحيم اللهم أختم بسعادة آجالنا وأقم بزيادة آمالنا وقرن بالعافية خدونا وأسالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واسبب سجال أفريك على سنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك سخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحاب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين dima amal lu ma amul dima wutal dima watul dima digal dima tamal nangoo yamoo ki ndigalam dima yërëm dima tefal dima jariñ dima taral def ma mel ni ku ñu fal ku tabibee yi ngërëmam dima dugal fu may musal dima fegul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam dima setal ci waxi bañ bokkuma yéene jëfi bañ mu ne ko tef mu ne suliñ daanu te tuppul fetalam dima xëccal dima jañal dima tayal dima tayil dima ubbil bunti xéewal fatma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu dima may ni ma yoxoos ci biir xolam dima fegul pexe mu ñaaw dima teral ren ak ki daaw dima teral sama gannaaw dima teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal di garabal dima ragal dima felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm dima toggal dima yàkkal dima ràccal dima sefal dima tibbal. mu mel ne que ni tey mooy bisu cant gi nga xam si ne moom ngay woote at mu jot fii ci Touba Mbella di ko ànd ak soppe yeeg dëkkandoo yeeg xarit yeeg wëllëre yeeg yëpp jamono bii ñuy waaj yekk añ bi. waaw tey dañu ngi fii ci Touba Mbella di nekk ci waajtaayu cant gi sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Mahmoudan di suñu yaakaar di suñu lépp ñu ànd koog mbokki taalib yëpp nag ànd koog mbokki jullit yëpp waaye ànd koog waa Touba Mbella TV
gi nga xam ne saa bu ñu jógee ñu ànd ak ñun waaye saa bu lislaam jógee ñu jóg waaye saa bu Sëriñ Tuubaa woote ñu wuy ji ñu am ci mbégte bu baax nag te it loolu rek a war ndax Touba Mbella TV moom bu ñu nee Touba Mbella TV rek fu liggéey bu Sëriñ Tuubaa taxaw war nañ faa ne te it li ngeen liggéey am na solo lool am nañ ci kontaan baax a baax a baax. lan mooy sa secret sa diggante ak Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan ba tax nga xëy benn jour rek da ngay amal cant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan. waaw loolu de moom sëñ Omar sama diggante secret bi ma am sama diggante Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan kooku moom secret boobu dafa rëy xam naa du lu may wax ci télé ndax la tax du may wax ci télé mooy Serigne Cheikh Mbacke daf maa defal loo xam ne daf maa jomb daf maa wutal loo xam ne xaw ma ko woon defal ma loo xam ne xaw ma ko woon yóbbu ma foo xam ne yëggu ma fa woon te it looloo ci gën a ndaw. kon sama secret Serigne Cheikh Mbacke maanaam bëgg ma waaye la ci des ko bàyyi waaru biir la ci biir laa koy bàyyi. lan moo tax nga xëy benn jour da ngay amal cant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan. waaw xam nga dañ ne ku santul duñ la dolli te ku sant am na lu tax ngay sant maam dañ laa jox nga bëgg ndollan nga sant ñu dolli la moo tax damaa sant te sant gi li ko war a mooy Serigne Cheikh daf maa defal. loo xam ne daa jar sant cant gi moo koy sant dama koy sant ci maanaam nit ñi di ko gis waaye sant gi moo koy sant sama biir xol moo ëpp ndax li ma defal moo kawe ma xam ne amul lan la ma ko fayee loolu rek chaque bis boo xam ne dama koy jàpp di ko sant Serigne Cheikh Mbacke te it di ko sant ba faaw nag ba keroog may sàngoo suuf yàlla na yeex te Serigne bi yàgg fi loolu tamit. xam nga année bu njëkk ba nga xam naa bu mu jiwul bi mooy 4e édition bu njëkk ba ay ginaar lañ defoon beneen ba ñu def ay xar beneen ba ñu def nag def xar def yeneen ak yeneen sosaan mais tey dafa am lu ci dolleeku muy gëléem ndax gëléem kese lañ rey wala dañoo rey gëléem boole koog nag yi ñu daan rey jëm si yëpp. waaw macha allah sëñ Omar loolu moom danaa ci tontu bu baax am ci fierté am ci mbégte ndax loolu li muy indi mooy Serigne Touba amul tànk ginnaaw Serigne Touba lépp tànk kanam la ndax boo xoolee première cant gi fanweeri ginaar laa jëndoon laa amoon fanweeri ginaar 30 ginaar laa rayoon sante ko Serigne Cheikh Mbacke ba ca topp ma rey nag ak ay xar yu bëri ba ca topp ma reyaat ñaari nag ak ay xar yu bëri ren ma rey gëléem ak ay xar yu bëri kon Serigne Touba lim ni commencement sant ginaar ba ci gëléem egg nañ foofu kon Serigne Cheikh Mbacke kenn du moom lépp nag Serigne bi la du suñu jàmbaar mais Serigne bi la waaw. looy wax waa Touba Mbella. mbokki Touba Mbella moom damay sant ñëpp di gërëm ñëpp rawat na nag soxna yi nga xam ne tey seen dërëm yi seen ñaar dërëm yi fekkagul bis bi tey sonn ci lool takk loxo saa yi rawat na góor yàlla yi xale yi nga xam tout tànk yi ak ñu jigéen ñu ndaw ñi maam dëkk bi daal bàyyiwuma kenn ndax dëkk bi ñëpp a jàpp ci liggéey bi ñëpp a jàpp ci bis bi waaye ñëpp a sawar ci bis bi it nag ma sant ko yàlla sant ko sëriñ bi ndax du sama njàmbar waaye sëriñ bi lañ bëgg ndax sëriñ bi lañ bëgg sëriñ bi la ñuy topp sëriñ bi lañ yaakaar ba tax na koy sant sëriñ bi dañ ñëw ànd ci loolu kon mboolem ku nekk Touba Mbella mbaa nga wër Touba Mbella nga bokk ci commune bu Touba Mbella gis naa sa tànk gis naa sa jëmm sant naa ci gërëm naa ci. jërëjëf sëñ Omar. ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Touba Mbella TV comme ni ñu leen ko waxee woon ci cant bi nga xamante ne si ne moom la ñu amal at mu jot fii ci Touba Mbella soldaaru Serigne Touba di ko def muy Serigne Malick Ndiaye jamono ji nag ñuy àddu ngeen di teewlu ñoo ngi ci waañ wi ànd ko ak sunu yaay soxna Maam Say mi nga xam si ne moo jiite waañ wi lépp lu jëm ci wàllum togg bi yaay ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di siyaar leen fay nuyu di leen sant di leen gërëm ci coono beeg dérangement beeg ak coono yu bari ngeen ñu ba si fii daal ñu leen ci sant di leen ci gërëm. mal nekk ni tey mooy bisu cant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan gi nga jiite waañ wi lu ñu mën a jàpp ci waañ wi. cant gi ak yokkute laa ci gis moom ak yokkute loolu lañ ci gis ndax daaw defe naa rey na ñaari nag ak xar ak bëy ak ginaar ren rey na nag rey gileem xar bëy waaw gileem daal yokku na ci moom ak yokkute laa ci gis moom ay yokkute lool sax waa ñu fi togg def nañ fi ceeb def fi laax bi saab moom daal dara manqué fi lépp lu ñuy togg ñu ko yittewoo daal def nañ ko fi dara manqué fi macha allah dara manqué wu fi. soldaaru Serigne Touba mi am si ne moo aaye cant gi di ko def at mu jot. sordaal xanaa di ko ñaan ak yokkute lool di ko ñaan jullit yëpp di ko ñaan ndaxte lu mu fi am rek ci moom la tuyaa bi juñ fi jëlee ak xewal gu fi jëlee lépp ci moom la bàyyi ko ndax lii suñ xel xañ na ne woon na ci waaye suñ doole ma teewu ko léegi nag mu boole doolam ak xalaatam ànd ak ñun di liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke di ko sant sëñ Cheikh Mbacke nag mu du ci wéet moom neew naa ko doo ci wéet ndax suñ xelan ci woon daal waaye doole jooju leen amut waaye dooleel nanu xelal nanu luñ ci am daal ci dooleem na ko amee ak xalaatam di ko ci sant nag di ko ci gërëm lool di ko ñaanal yokku lool ak ñi mu ko àndal ñëpp ku mel ni Moudou Ndiaye Baye Fall ak ma Seck Diouf ak Assane Ndiaye ak
ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen ñaan ak yokku daal lañ leen ñaanal di ko ñaanal waa Touba Mbélle gépp na góor jigéen mag ndaw ndax lu mu wootee lu ne ci lu baax ñu wuy si ko moom lu woote ci lu baax la ñu wuy si ko. ba tey ñu ngi ci waañ wi ànd koog sunu jëwriñ mu ngi ci cin li jamono bi di wëlbati xam naa lii moom sunu bokk njaay ni danañ ci bëgg jamono ji fi ceeb bi tool. waaw ku baax ñoo ngi ziar bu wér-wér di leen jaajëfal di leen ndokkeel bu baax a baax di sant di gërëm wax dëgg yàlla jëwriñ moom mënuñu koo fay affaire yi moom lépp tawfeex yàpp bi macha allah gileem gi alhamdulilah ñu defee ko nañ ko war a defee te bu soobee Serigne Bamba lépp lañ ciy jàpp waaw ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm lool. loolu ñu mën a wax ci soldat. waaw soldat moom liñ ci mën a wax bari na ndax ba nga nee soldat rek la lépp jeex soldaaru Serigne Touba di taalibe Serigne Cheikh Mbacke Ahmad nit ku dëggu nit ku faale nit ñi safoo nit ñi ñu ni nag wax dëgg yàlla ñoo ngi ci ay ginnaawam di ay rakam waaye duñ ko desal dara bu soobee Serigne Touba yow nag sëñ Omar li ñu ci jooy mooy yeex gee ñëw xam naa nag tardement la ak yi tey jamono jeeg yooyu waaye ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax macha allah. jërëjëf gis ngeen ko ñi ngi nekkoon foofu waaye ba tey ñoo ngi nekkaat ci beneen wàll gi rek ci sunu mbokk soxna yi ànd ko ak yéen ci bisu cant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudane gi ndax nañ leen dara du leen ci ubbu ci kàttanu yàlla. soxna bi nag gis ngeen soble yi pare na waaye soxna yaa ngi ci biir waañu xanaa dañuy xool ak bisub sant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudane. sant sëñ Cheikh Mahmoudane rek di ko ñaanal gudd fan ak wér di sant soldaar sëñ Malick Ndiaye borom bis bi di ko ñaanal yàlla yokk ko defal ko ay xéewal ci barke sëñ Massamba ndax Malick moom dafa bëgg lu baax di bañ lu bon di taalibe boo xam ne dafa laxasaayu rek bëgg sëñ Cheikh Mahmoudane ak ay rakam moo tax ñun ñëpp ñu bëgg ko di ko jàppale ci bisam bii luñ ci deful rek lu ñu mënul la waaye liñ ci yéene ëpp na liñ ci def barke sëñ Massamba. yaay boobu ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay sant bu baax. loolu ñu mën a wax ci soldaaru Serigne Touba ak cant gi nga xam si ne ñu ngi koy amal fii ci Touba Mbélle tey te at mu jot ñu koy amal. sant gi dama wax dëgg yàlla bañ commencé ba nëgë ni commencé nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin booba léegi nag dara manqué wut doole ci kanam rek ci doole sëñ Fallou waaw ñoo ngi sant yàlla ki koy def yàlla na ko yàlla man loo ba at mu jot mu gën a yokk waaw loolu daal laa ci xam. jërëjëf mu mel ne que ni gis ngeen ko ba tey rek ci waañ bi xam naa dañuy déplacé wu dem ci côté bële ndax am na ñu ni seen fële ci roq ba dañuy dem seeti leen ba xam ñoom lan mooy seen yitte ak lu waral toogaay bi fii salaamaaleykum yaay booy ñu ngi leen di nuyu. ñoo ngi leen di fay. mel nag yaa ngi toog ci kër garab gi di jàkkaarloog kii nii. waaw maa ngi toog ci kër gi jàkkaarloog cin bi di sant nag kii di fi def cin yi bu baax. muy kan. muy sëñ Malick Ndiaye di bàyyi faalu sëñ Cheikh di ko sant di ko ñaanal yàlla nag yàlla guddal fanam te heure bu ko waree def rek yàlla may ko lu mu ko defee ndax lii mu def nii waa dëkk bépp la ko defal ndax ñun ñëpp la waroon ñun taalibe sëñ Cheikh ñun ñëpp waroon a def waaye ginnaaw nag moom la ko yàlla jagleel ñi ngi ko ciy jàppale bu baax. macha allah di ko gërëm nag di ko sant ba ca kanamu yàlla di ñaan yàlla carte nañu ba heure bu jugee rek ñu mën a jóg. macha allah jërëjëf gis ngeen ko xanaa dañuy dem rek jëlaat beneen élément su ko defee daal di tàggu ak yéen foofu ndax ci biir baas bi ndax am na ñeneen ñoo xamante ne si ne actuellement ñu ngi ñuy xaar di jaajëfal bu baax a baax sëñ Mamour Diop mi nekk ci cadrage bi di ko jaajëfal bu baax a baax salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu. salaam. yaay booy ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax a baax. mu mel ne que ni ñu ngi ci waañ bi tey di bisub sant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudane soldaaru Serigne Touba ñu gën ko xam Serigne Malick Ndiaye di ko amal te at mu jot mu koy amal waaye saa bu ñu nekk bu ñëwee ci waañ wi dañ fi gis ay yokkute yu bëree bëri loolu ndax mën nga ñu koo leer daal. loolu de li ma leen ci mën a leeralal tuuti rek mooy Malick Ndiaye lu mu am ren rek bay ba mu séentu leneen déwén ndax Malick Ndiaye li mu am ndeyam a ko liggéey ku sa ndey sonn boo gonto rek daal di am dara te Malick yaayam dafa sonn Malick dafa gont xale bu loxoom setee mag mu fekk rek mën a bokk ak yow Malick yaru na baax na am na diine am na lislaam bëgg na Serigne Cheikh Mbacke te ñun Serigne Cheikh Mbacke képp koo bëgg rek bëgg nañu ku ko bañul xëy na duñ la bañ waaye duñ sori ci yow ndax ñun bëgguñu dara lu dul Serigne Cheikh Mbacke namuñu lul dara Serigne Cheikh Mbacke fas yéene na ci gannaaw Malick Ndiaye suba ba ngoon lu Malick Ndiaye wàq ñu suul ko suñ doole ak suñ alal ak suñ am-am ak lépp lu Malick bëgg suba ba ca ngoon rek waañ wi daal maa la xamal ni la mooy Masaalikul Jinaan soo déggee Masaalikul Jinaan ca Dakar mooy waañu Malick Ndiaye bi ñàkk jariñu lu fi waay ñàkk jariñoo ñu ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacke nag li ñuy yaakaar ci moom ba Malick di ko topp ñu topp ci Malick yàlla nañu ko Serigne Cheikh defal ak Serigne Touba ak yéen ñi ànd ak Malick Ndiaye yàlla guddal seenu fan may leenu wér te ngeen yàggale ci rajo bi barke Serigne Fallou
jërëjëf mbokk yi am seen yéen ñu doon seetaan fii ci à travers Touba Mbella TV ak sunu ay bànqaas yu wuute lii mooy li nga xamante ne si ne moo fi amoon ci biir waañ wi xam naa ni Masseck Diouf nag moom fekk nañ ci biir waañ wi dañ doon tàggatoo waaye fekk nañu fi xam naa di ñàkk ñu jël ko sëñ Masseck ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar sëñ Omar. mu mel ne que ni yow nga bokk si jëwriñee liggéeyu bi nga xamante ne si ne mooy soppe yi Serigne Mahmoudane yi ba tey wala dugul ni xam nga suñu cadreur bi nag moom lu ko neex lay def waaw sëñ Mamour Diop. sëñ Mamour Diop maa ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di am mbégte bu baax a baax si taxawaay bi ak liggéey bu rafet bi yéen waa Touba Mbella TV waaw mu mel ne yéen a ngi si wàññi ñu ngi préparé pour waaj a yokk xéwal gi pour bëgg ñu yóbbu ko sëñ Cheikh Mbacke. mu mel ne que ni taxawaay ahibaay Serigne Mahmoudane waaye tamit ak jëmmi soldaar ci liggéey bi nu mu demee. waaw gis nga comme ni jëmmi soldaar moom ni mu demee ci liggéey bi topp muy mbooloom soppee sëñ Mahmoudane moom lépp mën naa ne fii ak ñett fan yëpp ñun fi leen fanaan amuñu dematul fenn muy góor muy jigéen di mag muy ndaw ñun fi leen fanaan demuñu fenn fi leen nekk sangu sax defuñu ko lépp ngir bëgg gan yëpp képp ku ñëw bëgg daal nga bëgg berne bi dara manqué wu nekk si lépp lu manqué ñu ngi siy daw di ko dox ba ban nga ñëw daal incha allah rabbi doo am loo kii daal da nga bëgg incha allah rabbi. xam naa lañ lay bàyyi ba ci kanam incha allah di ñàkk danañ la jëlaat. waaw baax na ñu ngi waaj pour yóbbu añi sax après pour añi kër sëñ bi dañuy yóbbu nii après comme na kaw la woon fa woon rek. incha allah rabbi waaw delloo buum sa mboy mboy roof yàqul jën. jeex na incha allah rabbi. Adja Assou sa diggante ak soldaaru Serigne Touba. sama diggante ak soldaar de moom su ma ciy wax moom xam naa du ma mën a wax lu bëri ndax lépp mënuma koo wax te man moom yàlla daa dogal ma ne mu wax waaye baax rek laa xam ci moom day man wax dëgg yàlla baax bëgg ma maa moom ñëpp dañoo jàpp ne dañoo bokk ndey ak baay kiiwu ma ak ñi mu bokkal ndey ak baay wóor na yàlla su ngeen ma laajee ci moom sax day am lu ma kii tuuti wóor na yàlla soldaar comme man ak moom dañoo bokk ndey ak baay te mënoon na nag kii nag damaa dox ba dajeeg moom rek mais xoolul lool lu muy defal ay njabootam la may defal soo ma fekkee ñi ma woon ne kii nii liggéey moo ñu boole woon barke Serigne Touba kenn amul boobu xelaat kenn du ko wax te lépp ci moom la ndax nag jaar naa fu bëri te fii laa mujje mu koy ñaanal gudd fan ak wér rek bàyyi ko Serigne Touba ndax loolu rek lañ man daal ñaan rek lañ man amuñu fay. man doo gis damaa jàppoon ni foofu nga dëkk de nga dëkk de. ku ma fa fekk loolu ngay jàpp barke alxuraan ku ma fekk ne kii doomam la wala fii sax ñu bëri dañuy ñëw di laajte kii kan la ndax doomam la wala affaire yooyu kenn xamul nu mu demee lépp nag mbaaxam moom moo ko waral ndax su meloon neneen tamit moom man gaaw naa jooy gaaw maa jooy tey moom dama jooy ndax du bisu jooy bisu reetaan la. jërëjëf gis ngeen ko ci cant Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudane gi nga xamante ne si ne moom la soldaaru Serigne Touba Serigne Malick Ndiaye di amal at mu jot gis ngeen Serigne Khadim Mbacke xasida jamono bi mu ngi nii di agsi fii ci Mbella Saloum moo nekk noonu di agsi noonu di ñëw ànd ko ak taalibe yi ngeen gis tamit mboolem waa daayira ahibaay Serigne Mahmoudane Mbacke di soppee Serigne Mahmoudane yi ànd ak moom di ko gunge ci bis bu am solo bi nga xam ni moom la soldaaru Serigne Touba di amal fii ci diwaan bu Touba Mbella TV Mamour Diop moo nekk ci cadrage bi. waaye tamit mu mel nekk ni daal fii tey bis bi nekk na bis boo xamante ne si bis bu am solo la ndax tey gis nañ ni mbokku taalibe yi fu nekk ña ngi fa bàyyi ko di ñëw ànd ko ak bis bi waaye tamit nag boo gisee Serigne Khadim Mbacke bi mu ñëw mi ngi ànd ak ay ñoñam maanaam ay taalibeem waaye tamit ànd ak i njabooti boppam ngir ñëw ànd ak Serigne Malick Ndiaye ci cant gi nga xamante ne si moom lay defal woy juróom muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudane gis ngeen soldat mi ngi doon di nuyu Serigne bi mi ngi doon di nuyu moog Serigne bi ñuy saafowante gis ngeen ko mbokk taalibe yi ñu ngi ci ginnaawam di yëkkati li nga xam si ne mooy xasida jamono bi Serigne Masseck Diouf Baye Fall mi ngi soññi mbokk yi mu ngi soññi mbokki soxna yi gis ngeen ko Serigne Ousseynou Diop mooy nuyoo noonu di safooru Serigne Malick Ndiaye mooy nuyoo Serigne Khadim moom nag xam naa moog Serigne Khadim dañoo xaw a kiyante ñoom ñaar ndax da koy faral di woowee jaali ba xam naa Ousseynou moom parfois dama koy gëj a gis mu durus lool waaye gis nga ko Serigne Khadim Mbacke mi ngi noonu di yegg si ma nekk nag ànd ak convoi bu am solo ndax gis nañ benn minicar ci ginnaawam am na beneen oto bu ndaw tamit boo xamante ne si ne mu ngi ci ginnaaw ànd ak moom waaye tamit gis nañ tamit waaw gis ngeen ko waaw borom Porokhane ngi noonu Seggey Porokhane ngi noonu borom Porokhane ngi noonu ñu dugg rek gis Serigne bi.
Serigne bi Mbacke ñu ngi lay nuyu. waaw yàlla na seen fay. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi tey ci bis bi nga xamante ne si ne moom la Soldar woote fii ci Touba Mbella. waaw di sant yàlla bu baax sant yoon bi sant sëñ Touba sant Cheikh Massamba sant sëñ Mouhamadou Mbacke sant sëñ Cheikh Mbacke di waral lépp waaye sant Soldar mi nga xamante ni yàlla ci moom la jaarale liggéey bi ñu ngi koy sant bu baax di gërëm ñu ànd ak waa kuréel Touba bu Mbacke Bawol ak it waa ñëpp daal Mbacke lañ jógee ñu ànd ak ñoom ñëw ci bis bi nga xamante ni Soldar amul lu dul moom ñun am lu dul moom di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax fii ci Touba Mbella. jërëjëf sëriñ bi gis ngeen ko mbokk yi gis ngeen tamit wala yi waaye nag ki gaa yi namoon a ngi nii borom Porokhane góor barke borom Touba waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah bokk taalibe yi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni déwénati alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ñaanal Serigne Mamor Anta Sali xalifa Serigne Massamba seen borom yàggal ko fi waaye ñaanal Serigne Cheikh Mbacke seen borom yàggal ko fi lool tànn mu Serigne Mouhamadan waaye ñaanal Serigne Khadim Mbacke xasaayid mii nu àndal seen borom defal ko tawfiq ak mbooloo mi àndal di ñaanal Serigne Malick Ndiaye nag bu baax ci 4e édition Soldaru Serigne Touba nu dikkaat fii nag ci Touba Mbella ànd ak moom ci cant gi ñu dugg ci dëkk bi nag ak xasida ndax kër boo ñëw ci barabu Serigne Touba da ngay ànd ak xasida ànd ak kuréel yu am solo ànd ak waa Touba gépp fekk si bokki taalibe yëpp di ñaan suñu borom ci barkeb Seexul Xadim nu teew ko ay déwén yu bari ci barke Seexul Xadim Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul nu bàyyi ko Porokhane ak mbooloo ñëw ngir bisub Malick Ndiaye nag jaral na kenn ku ne bàyyi li ngay def Soldaru Sëñ Touba mi nu àndal ngir bisam bi kon jërë ngeen jëf ci kanam. jërëjëf Serigne bi sunu xarit borom Porokhane moom noonu lañ koy dàkkantale Serigne Cheikh Gueye Mame Diarra daaw nag daa am lu mu waxoon lool ci wóor dugub ji xaw ma naan dàkkantale waaye xam naa bu ci kanamee xolam su mën a doon ren lay gën a dàq waaw ndeysaan xam naa ñu bàyyi leen ak njàng mi ñu dund njàng mi jamono ji gis ngeen ko ba tey mbokk yi ci li am solo li nga xamante ne si ne mooy arrivé Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan waaye tamit di xaritam di wëllëreem gis ngeen ko mbokk taalibe yi ni ñëwee noonu macha allah rabbi jamono bi nag ñi ngi dugg fi nga xamante ne si ne moo di Touba Mbella dugg nañ si buntu bi ginnaaw bi ñu gàttandoo Serigne bi fi nga xamante ne si ne moom moo di Mbella Saloum foofu lañ ko gàttandoo ànd ak moom di dox Serigne bi nag dafa wàcc oto mu nekk loo xamante ne si ne lu kéemaane la ndax mënoon na dugg ci oto bi comme ni nga xam ne noonu lañ koy baaxoo di gis ci kilifa yi waaye dëkk mu gis seen soldat rek ànd ak mbooloo ñëw ngir di ko gàttandu si mu wàcc otoom ànd ak mbooloo mi nga xamante ne si ne ñoom la soldat àndal di dox jëm fi nga xamante ne si ne moo di kër soldat fi nga xam ni foofu la cant ga war a amee dañuy wax nag ni ku cant ñu dolli la moo tax soldat bis bi saa su nekk bu ñëwee muy gën a faw ko xam naa ci ngoon gi ñu ngi fi xaarandi ñu ci mel ni Alaaji Sédio Mbaye jànkatu borom Touba waaye tamit nekk koo xamante ne si ne ku ñuy safoo la ku ñuy bàyyi xel la saa su nekk kon daal xam naa li ñu mën a wax gis ngeen ko ci gunge bi ba tey soxna yi ñi ngi ci ginnaaw ànd ko ak ñun ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne si ne ñu ngi koy mane depuis boobaak léegi cant gi nag nekkul loo xam ne rek maanaam comme ni ñu koy waxee dañ sëriñ bi da ko soldat da koy def ngir puukareewu wala wanewu ndax boo xoolee cant gi fi mu débuté maanaam ci ay ginaar yoo xamante ni fanweeri ginaar la woon première édition ba amul woon ñu ko jàppale booba waaye li ñuy gën di dem ba ren mu nekk ñeenti at bi ñu ko dalee amal ak léegi ngeen gis ni mbooloo mi ngi yokku waaye tamit jëf ji nga xam ne ñi ko doon jëf jëmale ko ci biir li nga xamante ne si ne mooy bis bi mi ngi gën a am solo di gën a faw saa su nekk gis ngeen xasida yi ñu ngi koy yëkkati bàyyi leen ñu dundaat tuuti ci biir xasida yi gis ngeen ñi ngi jàdd jamono bii fi nga xamante ne si ne mooy ci pencum Touba Mbella ngir daal di jàdd nag wutali fi nga xamante ne si ne mooy kër soldaaru Serigne Touba si Serigne Malick Ndiaye mu nekk nag loo xam ni li ñu koy waxee rek xandeer moom bu demoo ci waar wàcc na ndax ku xam diggante soldaar ak Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan xam ne lii mu koy defal tey moom soldaar da koy def rek waaye li ko Serigne bi defal sax mënu koo wax looloo waral sànq bi ngeen dégloo ci ay kàddoom mu ni moom dafay sant rek moo tax mu amal bis bii nii
kon dañuy bàyyandi rek duggaat ci biir gën a dundaat li nga xamante ne si mooy xasida yi mu mel nekk ne nag Serigne Khadim li ñu leen ko waxee woon mi ngi ànd ak ay soxnaam ànd ak ay njabootam ànd ak ñëpp bàyyiwul kenn ngir digganteem ak Serigne Malick Ndiaye di fàttali Serigne Khadim Mbacké xasida moo tudde woon soldaaru Serigne Touba moo ko tudde woon Serigne Malick Ndiaye daaw ci cant gi nga xam ne ñi ngi ko doon amal fii ci dëkk bi ci la ko Serigne Khadim Mbacké waxoon ni tudde naa la soldaaru Serigne Touba bis nekk tey bu ma ci amee ndigalu Serigne Cheikh Mbacké waaye nag loolu nekkoon loo xam te lu yéeme la loo xamante ni si ne depuis boobu ak léegi te Serigne Khadim dafa ca tegoon ne képp koo xamante ni si ne yaa ngi koy woowee soldaaru Serigne Touba da ngay yokk rek waaye doo mus a wàññeeku waral na boobu ak léegi ngeen gis ni ñëpp ñi ngi commencé di ko woowee li nga xamante ni si ne moo di soldaaru Serigne Touba gis ngeen nag Serigne Khadim mi ngi dëgmal fi nga xamante ni si ne jamono bi mooy kër ga jàdd nañ tolloo ak fi nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan ki waral mbaboor mi ki waral yëf yi borom bis bi ki nga xamante ni si ne tey lépp moom la moom foofu lañ tolloo jamono bii nii waaye di ñaanal Serigne Mamor Anta Sali sëñ Massamba sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kattanal ko di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké mu sëñ Mouhamadan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kattanal ko waaye nag di ñaanal Serigne Khadim Mbacké Xasaayit di ko ñaanal sunu borom àggale mbibitam ci barke Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba Khadim Rasoul barke Maam Jaaratulaay Mariam Bousso barke xasida yi ñëw fii tey jii ci Touba Mbella Serigne Malick Ndiaye soldaaru Cheikhul Khadim moom Serigne Cheikh mu sëñ Mouhamadan di fa amal bis bu rëy bis boo xam ni at mu jot mu yëg ci yëg gi ko Serigne Touba defal jaarale ko Serigne Cheikh mu di ko sant kon war na ku ne ku santal nag ku ne gore woo mu ñëw nag fekk di nuyu waa dëkk bépp fekk fi magi waa sëñ Mouhamadan yëpp Serigne bi rek ànd ak délégation bu am solo mboolem murid yi nga xam ni ñoo fas ak sëñ Malick Ndiaye am kóllëre ak sëñ Khadim ñëw nañ fi ñoom ñëpp ànd ak sëriñ bi tey jii ci bis bi kon nag nu dalal nu ci jàmm di siyaar baax a baax mboolem sëñ Malick ñu ngi lay siyaar soldaar sëñ Touba bis bi yàlla nga ko yàgg taxawu di siyaar mbokki taalibe yi nga ko àndal ñëpp nag tatagal ngeenu tatagal dalal ngeenu dalal bég nañ ci waaye na ngeen xam ne nag ñooñu waa xasida nag ñoo ñëw ci dëkk bi damaa wax ne ku yokkul ku ne nag ci yow la waaye sëriñ bi yokk moom ñëw na ñun nag yokk nañ moo doon jógee Porokhane del si sëñ Malick dikk nañu lan waxoon daa soldaar dikkaat nañ yoonoo yokk ba yëg ko nag ndax kay yokk yëg am naa ci ay xarit nag surtout ku ne jigéen ñoom damay jam ay xarit yoo xam saa su ne ñu may woo kon nag sëñ bi jërëjëf sëñ Khadim jërëjëf kuréel yi jërëjëf soxna Ami Mbacké naa ne soxna Ami Mbacké soxna Ndey Mbacké soxna Ami ñoom ñëpp nu àndandoo ñëw tey jii ngir sa bis bii ndax jaraloo ak sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Mahamadan ak kilifa yi nu àndal Malick nag bis bi yaa woote bi nga wootee ne doon yëgug yokk ku yëgug yokk nag del si yow soldat sëñ Tuubaa yëg nga ne yokk nga kon nag ñëpp dikkal nañ la kon nag nu daal nu ci jàmm bu ko defee nu dellu ci dal yi incha allah bi la ci des nag mooy rek foofa na woon kon wasalaam jërë ngeen jëf Touba Mbella TV ñu ngi leen sant baax leen gërëm soxna Maami Mbacké yugo waa góor keroog bu nu dekkee ba xëy jëm bay ci àndandoo di wey keroog a tax nga doy nu tay yàlla ak sa barke maa la gëm ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yemb